bala ngay julli tàkkusaan itam nga naafila fa ñeenti rakka doo ko julli ndax loolu da nga koy waaj a julli gi xam nga boo nekkee ci yeneen di xool télé ak yeneen ba julli jot rek nga jug taxaw sa xel du ne ci julli gi ca la nga doon xool lay ne bu ñëwee nag njëkk julli nag ay rakka da ngay am tàmbali am ak teewlu moo tax boo agsee julli gi rek fi ne teewlu gi daal di mat sëkk bu dee njëkk tàkkusaan itam sëñ bi da wax ne na nga ko fonk ndax boo koy def yërmande yàlla da ceene wa in adamta qabla asrin arbaa yarhamka dul jalaali kun muttabia maanaam boo koy def suñu borom da lay yërëm te yërmande yàlla ñépp ko soxla